xamante ni mu sàkk woon ci ndigal ngir xam ni sëriñ bi lislaam bi rek moo ko ñor ak jël jullit yàlla yi seen njaboot gi di leen jàngal alxuraanu karim ak di leen yar yaru diine ñëpp képp ku dëkk ci tund wi wala ci Sénégal ba mu daj wala bitim réew xam nga ni sëriñ Mahmoudan dëkk bi mu fi wàccee boobu ba léegi yitteem yépp mooy yar nit ñi ci diine jàngal leen diine ak jukko yi nga xamante ni mag ñu baax ñi moom lañ sàlloo woon ba ñëpp fonk leen ñu leen di waxtaane fu mënti toll yoon woowu la wane te ci lay xëy ci lay gont moom nag muy kenn ci njabootam yàlla baaxe ko muy xeeñcu ay bëgg-bëgg sëriñam fu mu toll gis ni kat sëriñ bi bëgg-bëggam yépp mooy daara mooy alxuraan mooy doomi jullit ñi ana nuy def ba jàngal leen téere bi yàlla bi ana nuy def ba yar leen yarub lislaam ba ëllëg ñu mën a jariñ seenu askan ba mu xoolee loolu daan ni kat dinaa fexe ba la nga xam ne mooy yittey sëriñ bi te lu mu am fa la koy def ca lay xëy di ci gont dinaa fexe ba ma nit ubbi liggéey boo xamante ni liggéey bi liggéey lislaam lay doon lu ma ca nit fekk jàppalee ma ko ca ñu boole ko jébbal ko sunu sëriñ moom it jàppalee ko ci liggéey lislaam bi muy def ci dundal dongo yi ak seeni koddaay ak seenu faj kon loolu moo sabab jataay bi loolu rek mu ni woon nax liggéey bi ginnaaw ba mu ko taxawalee ànd ceeg sag njabootu bopp ak say xarit ak say soppe kenn ku nekk ba mu ko yëgee ni ko lii de man sax maa ko waroon a taxawe waaye comme kat taxawe nga ko ñun danañ ci ñëw ànd ak yow kon sag njabootu bopp ñoo ànd ak bëgg fàllu ci liggéey bi ñii joxe seen alal ñii joxe seen yéene ñii def ci seen kàttan ak seen lépp lu man mooy liggéey bi ñu dajale fi tey mën nañ koo xayma ni bu dee ci wàllu ceeb mi ngi toll ci 5 tonnes de riz ak am na ay yére yoo xamante ni yére yi sedd la woon jamono bi mu seddee jébbaloon nañ ko donga yi ak xeetu saaboog omo ak yeneen jëfandukaay yoo xamante ni njaboot gi dañ ko soxla ca daara ja ak ay valise yoo xamante ni ay yére la def démbit yàlla dogal na am na lu yokkute gu ci am ndax démb fexe nañ ba dem ca daara ja toggal fa donga yi ay xéewal ñu xéewlu macha allah ñoom it gën a dolli ay ñaan ndax ku ne xam ne xéewal yéen fa doon xéewloo yëpp ay mbokki taalibe ñoo ko jaayante ni ñoom buñ sañoon bis bi bu ñëwetee dañuy bëggal donga yi lu jiitu bis bi loolu am na démb ca daara ja te loolu lépp ña ko def mooy cofeel gi na am ci sëriñ bi ak bëgg gi ko bëgg ak gis gi ko gis léppam mu jox ko lislaam bi kon nag ku jug di def loolu na nga xam ni yaa ngi liggéeyal lislaam yaa ngi ko jaarale ci sëñ Mahmoudan waaye na nga xam ne yaa ngi def la nga xam ne maanaam waajuram bu tedd wa Cheikh Mouhamadou Mourtada loolu moo doon yitteem te ci la doon xëy ci la doon gont ku ne xam na ni liggéeyam bépp lislaam la ko def Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ku ne xam na ni lislaam bi moo tax tumuraanke yim def yëpp coono yim daj yëpp lépp ngir yëkkati diine suñu borom ji moo tax waaye nag jële ko ci soppeem ba xaritam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu rek mooy yoon wi kon moo tax mu ni woon lii nag Mbàkke buñ ko dajalee ba indi ko fi moom mu lay xamal ni moom du ci dara ndax sa njabootu bopp ak say soppeek say xarit ñoo ko dajale teg ko ci loxoom ni ko kon ñu ngi ko jaarale ci yow nga joxal nu ko sëriñ bi moo tax démb sax ba mu la woowee yàlla dogal am ngànt amoon am nga nekkoon ci beneen barab jot naa sàkku ci yow sax boo amee kooko booleel rek mu jébbal ko daal di ànd ak njaboot gi dellu ca kër ga loolu nag day firnde ni moom xam na ni lii fi nekk lépp lu fi nit dajale ba mën koo ñëw di ko indi fii du ci jëmmam ji waaye sa jëmm ji moo tax te sa jëmm ji li tax nit ñi bëgg la fonk la foo nekk nit ñi di bëgg di jataayoo ak yow ak di xeeñ ci say bëgg-bëgg mooy ni nga leen nàmpatale bëgg suñu borom tabaaraka wa taala ak ni nga leen di xeertale ci lislaam moo tax ndaw ñëpp ak ñi lu baax ñor ñëpp ñëw dëgmal la wuy si la te loolu yow yaa ko liggéey ci dëkk bi ngir wane woo sa bopp Mbàkke lislaam bi rek nga wane kon daal loolu moo doon kàddu yi xam naa ni kàddu yu ni mu ko bëggee woon sax duma ko mën a doxalee noonu waaye nag ñu xam ni daal loolu moo doon kàddu yi mboxoon ni naa ko jotal ci mbooloo mi tey jéggulu bu baax a baax kàddu yi ni yëkkat ci kanamu sëriñ bi ñu xam ne daal jataay bi ñëw nañ fi ànd ak njaboot gi. ñu nuyu
mbooloo mi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nuyoo bi nag ñu koy teg ci loxo Sëriñ Mouhamadou Diagne di nga xam ne di kilifa ci Sëñ Bëgg Fall, di kilifaam di léppam, te nii la koy defee at mu jot, te ànd ak njaboot gi ñoom ñëpp ñu teew, te loolu lépp rek ñoom ñoo ko ci nàmpatal, di ko teete, di ko war yoon ba xelam lu baax rek ñor ko, yitteem yépp di lu baax, te loolu lépp yéena ko ci teete, yar ko ci. kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan ngeen jot li ñu nuyoo ñu fi teew ñëpp, di rafetlu kàddu yi sëñ Mouhamadou Lamine jot li moom it lépp mottali na. ñu koy sant bu baax ci taxawaayam, ci jàppale nañu moom it bu baax a baax ci liggéey bi. ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal yàlla wéral ko, guddal fanam, àggale yéene. di sant bu baax it Sëñ Bëgg Fall mi nga xam ne moom it moo waral jataay bi, jàpp bis bi, dajale ci lu am solo lii, te di santit ñi ko ci jàppale ñëpp, ñu bëgg lu baax, ñoo xam ne ku leen woo ci lu baax ñu jëf ca, te la di njëfit na ko saxaaba yi daan waxe rek lañ cey kiyee. bari na ci ñu ci jëf ñoo xam ne sax bëgguñ sax ku koy tudd wala ñuy teew ak yooyu. ñu ko alxuraan daan waxe innamaa nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuura. dañ ko def rek ngir yàlla kese, bëgguñ ko jëmee day borom bu am solo, muy daara nga xam ne réew mi booy xool daara dafay liggéey bu am solo, boo xam ne neexuta déjjati, te loolu daara tax. yarub daara dañ lay jàngal, yar la ci diine, waaye yee la, bu ko defee yu bari doo am complexe am, bu ko defee lu baax dana la ñor, dana la toq ci lu baax, toqi la ci liggéey rek, toqi la ci am kilifa. kon loolu nag jaadoon liggéey boo xam ne Sénégal fi mu toll ci àdduna bi ak diine ni mu fi jafee jëlee, naam boo ko xoolee ci daanaka ñoo Côte d'Ivoire ñoo départandoo, waaye daara yi liggéey nañ ci réew mi liggéey boo xam ne naam tubaab bi dugg na fi, xëy na mooy doxal, moo féetewoo état lépp, waaye teewul lislaam xëy na dañ ko boddi, ndax doxalinu réew mi sax dañ ko cee boddi, waaye nag taxul nag lislaam des gannaaw ci réew mi nag. waaw taxul mu des ginnaaw, te loolu lépp gannaaw yàlla
suñ borom ko jaare ci daara suñ borom ko ci daara liggéeyub daara waaw liggéeyub daara moo tax kon jàppale daara jàppale lislaam la rek waaw képp koy jàpp ci daara rek xamal ne yaa ngi loolee ngay jëf yeesul la saxaaba yi daan def muy jihaad moom du dara lu dul sàmm diine rek ngir diine am doole ba kenn du ko sobental kenn du ko kii kon loolu la léegi nag jihaad ji mooy jàng ak jàngale ni ko sëriñ bi waxe woon wa maqaaluhum inni ujahidu saadiqun waaye nag inni ujahidu bil ilmi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu waaw kon moom ci xam-xam ak ragal yàlla ci lay jihaate kon taxawal daara di former ay nit ñoo xam ne ay génération yoo xam ne ëllëg ñooy doon ñi yaakaari réew mi ci lépp ci diina ji ci àdduna ji ci barab yépp kon fu mel noonu fu ñu leen di waajale di leen jar di leen yee ba ëllëg lépp fépp fu seen waajur wala seen nijaay wala seen mag taxaw di doxal ñu mën ko wuutu wala mën a taxaw taxawaay bu ko raw fu ñu waajale loolu kon barab bu am solo la barab bu mat a yittewoo la barab bu mat a jox gëdd waaye nag safaan bi moo am ci réew mi ndax loolu day am loo xam ne sax warees na koy xawaru sa wax réew moo xam ne neeneen 95% ñoo fa dëkk ba noppi lislaam moom ñu ne bokk ci lislaam moom bokk ci suñuy doxalin loolu buñ ko defetoon sax ngir ci turu lislaam yi ñu def ko ci tur citoyen ndax majorité maanaam ñi ëpp lañ bëgg mooy la war a am waaw buñ ko defut ci turu lislaam it def ko ci turu lii la ñi ëpp lii lañ bëgg kon te ñi ëpp liñ bëgg mooy njariñu seeni njaboot waaw yu bari ñu ngi koy bëgg a boote ci réew mi ak di ko yaral loolu lépp ngir bëgg noteelu tubaab bi doon buur rek awi kon loolu lu mat a bàyyiwaat xel la lu mat a defaat ay jàngat la nag ndax réew mi nag ay nit ñu yeewu ba noppi nag maanaam ñuy doxalin yoo xam ne daanaka la jekkoon mooy ñoo xamee ne amuñ xel ñu koy jëflante ak ñoom loolu lu mat a kii la waaye nag lii rek mooy saafara si jullit ñi daal ñoo daara da leen a ñor seen alali bopp la daara moo fi jiitu tubaab bi kon ñoo koy téye ab tubaab moom du téyel kenn daara moom daaray boppam la fonk kon te fonk na ko te man koy def lañ am kon jullit neen nañ am fulla fonk daara mooy ndax suñu yëf la noonu ma koy waxee Sénégal loo xam ne àdduna bépp ko doon xëccoo
Sénégal jiitu ca loolu daara rek la muy ci alxuraan kon loolu mooy wane ne daaraay suñu wàll kon nañ méngale loo xam ne Afrique ko doon xëccoo ñu gañe ko mu mel ne daal kenn nelawatul kenn kiyatul te daara jël na fi ndam loo xam ne maanaam lu àdduna bi doon xëccoo la te daanaka joxuñ ko benn wàccuwaay loolu waras na ko seetaat nag waras na ko seetaat xam ne buñ nax suñ bopp Sénégal jongante mu jiitu ca ci loo xam ne àdduna bee ko doon xëccoo kon loolu mooy wane ne kon war nañoo jox daara li moom waxuma nag ñu joxe ko ci façon boo xam ne moo ñàkk jox gi ñoo yem maanaam daara ku ciy liggéey dangay xool ñooñ daara ña daara ñor nga laaj leen xalaat boo ko defee danañ la teg ci yoon woo xam ne danañ ca mën a gis seen bopp waaye nag du ci façon bam la neexee rek ba nga ko xalaatee loolu taxul ñuy wax kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax xam ne lii liggéey bu rëy a rëy la te lislaam moom lu baax moom ak safaan bi muy lu bon nañ xam ne lenn lu ci ne mooy fésal boppam rek loolu mooy feeñal boppam bu dutoon ak lu bon kenn du xam lu baax bu dutoon ak lu baax it kenn du xam lu bon kon ñaar yooyu ñaar la yoo xam ne kenn mënu fee jële sa moroom waaye nag ku yàlla tawféexal nga féete ca ñuy jëf lu baax war ngaa sant yàlla te war nga caa jàpp bu baax a baax waaw kon ñu ngi sant suñ bëgg fàllu yi ak ñi nga àndal ñëpp ak ñi ci jàpp ñëpp di ñaan yàlla yokk seen man-man ngeen gën koo man te yàgg koo man waaw ñaan yàlla yokk seen man-man ba ngeen bañ ko yemale ci kii sax mën a sax di ko defal ay daaray daara wala di tabax ay daaray daara ndax loolu lépp day doon njariñ rek ndax daara moom ni ma ko waxee rek bu fayoon daaray réew mi lislaami réew mi moom fu daara yam rek fa lay yem fu daara yam rek fa lay yem waaw kon liñ ci am akus néew kon nañ ko sante ñooñ daara waaw bu jëlee njëriñ ci daara ak yàlla ni mu fonke alxuraan ni mu fonke ku koy jàng yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan moo na ko di ko jàngale kon kuy jëf yaa ngi jëf ci jëf yi gën jëf ci daara mooy jëf yi gën gannaaw ñi koy taxawu ñooy ñi gën taxaw gi nag yemul ci di ko jàngale rek kay jàppale ka koy jàngale bam taxawaay ba mën a mucc ayib ñu ciy jàppale ca dund ba ca nekkeenu xale ya loolu lépp day bokk ca ni ko suñ borom waxee rek inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun foofu suñ borom daa jëfandikoo ay baat yoo xam ne yuy feddali yu bare ndax inna day feddali inna xarfu tawkiid la
naxnu mu andi damir joo xam ne da koo delloo ci boppam ngir mu gën a feddali ko nazzalna mu delloo damir boobu ci boppam wa inna ba noppi dolli ca naa delloowaat ko ci boppam laam gi ba tey day feddali wa inna lahu gi mu delloo ko ci alquran la xaafizoon laam gi day feddali kon moo koy sàmm gi nag mi ngi amee ci ñi koy jàngale ak ña leen di jàppale ci foofu la koy jaarale kon loolu maanaam ñàkk cee bokk ci ñuy jàppale ñuy taxaw alxuraan di leen taxaw wala ña koy jàngale ak di ko jàng wala ñàkk bokk ci ña leen di jàppale loola dara gën a ko wóoradi ndax yàlla li mu wax te wax ji doon lu ko ñor feddli ko ay feddli yu baree bari kon loola li muy junj rek mooy lu mat a jëfa ngi nii lu mat a jàppa ngi nii lu mat a kon yàlla nag sàmm gi mu koy sàmm nag daa am ci ñu ngi koy jaarale kon te lii ngeen jëfit ci loolu lay dugg waaye xoolal yeneen téere yi yàlla jëlu ci benn engagement inna anzalna tawrata fiha hudaw wa nuuru yaxkumu biha annabiyun allazina aslamu lillazina haadu warrabbaniyuna wal ahbaaru bima stuhfizu min kitaabillah la wax kon axbaar yi kon ñooñu la féetale wattu ga bima stuhfizu min kitaabillah kon wattu gi fóore yi la ko féetale waaye bii nag moo jël engagement boppam ne moom moo koy wattul boppam kon loolu rek war naa dal xel xam ne ñi sobental daara duñ am ndam ñi koy sobental ak ñi koy xeex ñi koy fésal ñi koy def direct ñi koy def indirect ñun ñëpp kenn du ci am ndam kon loolu dal na xel waaw kon nii rek ngeen def la rek nii ngeen def na ko ñëpp def rek na ko ñëpp roy kenn ku ne daara janga dendal rek waa koñ ba waa dëkk ba way jur ya te way jur ya nañ ci jiitu woo waa koñ ba waa dëkk ba luñ man buñ ko xeeb waaw ndax mbir mi booloo la rek ak sàkku tiyaaba ak loo xamee ne moom yàlla dana la ko fay fii fay la ko fële loolu jëf ca dana war a yomb waaw lu baax moom jarul dikki waaw ku jaar yoonu safaan ba loolu moom da koy gis fii gis ko fee ku jaar ci lu baax it danga koy gis fii gis ko fee kon lii ngeen di def ñu ñaan yàlla yokk seen man-man wéral leen kàttanal leen ngeen yàgg koo taxawe te yàgg koo jëf te yàgg koo man te yàlla defal leen tawfiq lu kawe seen jort jamono yu ne rek ngeen di gën a jëm kanam di gën a yokk sàmm leen sàmm njaboot gi waaw ñu ngi sant bu baax a baax xam naa daa xaw a guddi te ñu war a dellu am ci ñu war a dellu ko sori waaye yàlla nañ ko fekkee at yu bare bari borom yokk xéewal yi te àggale yenn yëpp yàgg ko man mbokk yi ñëpp tàllal loxo sëñ bi kon boo xoolee ceeb beeg dugub bi lañ boole nii mu nekk 5 tonnes boo xoolee yem moo def si laxasaayu donga yi muy wulisier suukar see nekk nii macha allah kii mooy kuréelu xasida gi nekk sa daara ja ku si nekk jëlal na la mesure ñawal la ba mu yegg moo nekk si fee
waaw ñu réservé fa fi ñaari pièces yoo xam ne dañ koo teg pour en cas ñi nga xam ne jëluñu seen mesure ñoom it duñ bëggee ñawlu rek ça am na tailleur yu pare pour ñawal leen Mbacke waaw ñi def ni nag Mbacke moom saa su nekk waaw ñu ñaanal leen rek suñu borom yokku leen waaw ndax sama jëmm ju xeebu ji nga xam ni mooy loolu mu ne taxaw du ko bind lettre du ko jox carte barkeelu essayé rek Facebook nga gis ko di ko woo téléphone di ko jox barkeelu ba mu toll nii ñooñu Mbacke seen yéen a ëpp na lii waaye Mbacke yàlla na suñu borom daf leen yokk seen i xewal ba lu waaye mandan bu déwénee nga mën lu ko raw waaw muy dëkkandoo yeet di mbokk yeeg di suñu waajur yi suñu borom yàggal leen fii ñu yàgg ànd lii jërëjëf Mbacke yàlla na nga fi yàgg lool ñu yàgg nga fi yàgg lool Mbacke ñu ngi tubb bu baax di jéggalu jërëjëf walaay Mbacke jërëjëf Mbacke alhamdulilah amiin Mbacke amiin Mbacke amiin Mbacke jërëjëf yàlla na ngeen fi yàgg lool jërëjëf